dal leen ak jàmm ci seen sport 221 kii di Edouard Mendy ginnaaw ba kii di xibaar yi fësale ni accord am na ci diggante Stade Rennais ak Chelsea football club ci transfert international sénégalais bi le moom Edouard Mendy bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi mu ngi foofu la ci Angleterre di amal li nga xamante ne moo di visite médicale am kii di xibaar bi sax li mu xamle moo di kii di Edouard Mendy amal na visite médicale boobule ba lépp jaar na ci yoon li des daal moo di àggale lenn ci ay kayit ñu koy tuddee paperwork su ko defee rek ñu dal di mën a officialiser transfertu Edouard Mendy foofu la ci Chelsea football club. kii di xibaar yi ñu ngi xamle ni Edouard Mendy mooy nekk juróom-ñetteelu joueur bi nga xamante ni Chelsea football club signé nañu leen ni ki ren ji Chelsea nag war a ubbi li nga xamante ne moo di lii di matcham bu njëkk ci English Premier League bi ni ki tey ji ci ngoon ci fàttali transfert Edouard Mendy boobule bu ñu sukkandiku ci kii di xibaar bi mu ngi toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay millions 28 millions d'euros mooy njëkk gi nga xamante ni Chelsea football club dina ko fay Stade Rennais ci transfertu kii di Edouard Mendy. En attendant Edouard Mendy ak transfert am foofu la ci Chelsea football club bi officiel transfertu gardien international sénégalais bi le moom officiel na mu di Abdoulaye Diallo signé na ak football club bii di Nottingham Forest nekk foofu la ca Angleterre ci deuxième division bi ñu ko tuddee Championship. kon Abdoulaye Diallo signé na ak football club bii di Nottingham Forest bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii nga xamante ne moo di Sabri Lamouchi nekk coach bi nga xamante ne moo amee football club boobule projet yi mu am moo di éeg ni ki déwén ci English Premier League bi moo tax ni ki ren ji ñu am ay renfort yu am solo loolu tax na ba Sabri Lamouchi signé na ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Diallo jëlee ko foofu la ca Turquie jamono yi mu ngi foofu la ca Championship bi ci football club bi di Nottingham Forest.